waaw Ousmane waaw man ndeysaan dangaa ne kër jëmb dafa lakk kër jëmb nga daf lakk laa woon yow lii mooy tax yow affaire imbécile yi mooy tax affaire imbécile yi mooy tax Demba dafa ndànk daal woowa Demba. maa dara yàqul dama amul lii maa dara yàqul. maa dara yàqul yow nga gaañ ma gënal maa dara yàqul. maa dara yàqul yow temps yii da ngeen a teewal maa dara yàqul. soo boobu da ngeen kaa teewal. chaque jour ngeen lekk dëkk bi koo leen gaañ daan ko maa dara yàqul. maa dara yàqul looy gaañ jàmm ngeen ma maa dara yàqul. maa dara yàqul. waaye maa dara yàqul na kay. père bu yàqu. sunu poñ bi moo yàqu dama point de côté. dama amul frais. maa dara yàqul be. waaye may ma gënal maa dara yàqul. ma ne gars yi dara yàquwul de man leen série bu bees tàq boo xamante ni si bientôt la war a génn ci Wëndeelu TV ma ne leen waa Sénégal na ko ñëpp xaar ma ne nag nga gars yi abonné ba pare de abonné leen bu ma gisul abonnement yi du ma dugal série bi man leen épisode 1 bi fan yii laa koy dugal liw faramaare à Dakar jóge Louga ñëw dara toj Dakar loolu beneen affaire la ma ne waa Mbaye xaaw sama bokk pëli lekk leen màkkaruuna ngeen mën maa seetaan pour reetaan te kon gars yi ñoo ko déggandoo. ok ci kanam. bientôt série sera disponible sur Wëndeelu TV Wëndeelu TV YouTube. maa dara yàqul. maa dara yàqul. maa dara yàqul.